ñëw nag di wax ci situation entreprise yi nekk Sénégal muy entreprise locaux yi ku ne xam na ne entreprise nationale internationale yi dañuy ñëw Sénégal ubbi fi entreprise ba noppi di leb FONSIP te loolu vraiment jaaduwut Lat Joor daana wax gandu tabax waaye damay wax ne gandu leb loolu moom économie patriotique bi nga wax léegi patriote économie bi nga wax vraiment dàqonte na ak fonds yi état yor ñu koy lebal ay entreprises étrangères loolu moom na dakk problème mu sous-traitance tamit dafa am muy jël ab entreprise étranger ñëw sous-traité leen ba pare daw ak xaalis ba nañuy fay entreprise nationale yi ci source ba développement durable gaz am na Sénégal te am na ay doomu Sénégal yoo xam ne mën nañ jël auto essence même pas 2 heures de temps ñu monté ci benn appareil muy dawee gaz def nañ benn station sax fii ci Bargny jàpp naa ne ñooñu ku leen jàppale danañ mën a tijji ay station yu bari te fooy dem 30 000